dalli nag jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi dañ koy dooree ci diwaanu Géejawaay addu ci mbirum directeur école boobe di école Jazz School di wokituru PM Touré moom nag dañ ko daal di teg loxo ci ñaari mbir li jiitu woon ret moom moo di ay xaalisu caution de location yu nga xamante ni daal daf ko daal di lekkoon ci juróomi nit yu nga xamante ni képp kenn nit ñoom daf la encaissé woon ngir luwe la ay appartement loolee nag itam sax gannaaw ba mu lekkee xaalis boobu seeni ay borom di ko porter plainte tam sax di ko wër ngir mën a jotaat li nga xamante ni moom moo di seeni xaalis loolu nag moom moo war a saa itam takk der yi daal di def la nga xamante ni moom moo di ay enquête yu garaaw a garaaw moom nag bi ñu ko tegee ko saa itam dañoo daal di xool la nga xamante ni moom moo téléphone am beneen mbir itam bi nga xamante ni moom moo ci feeñ te daal di bett ñii di enquêteurs yi moom moo daal mbirum BAC ak BFEM yi nga xamante ni moom moo weesu moom nag sax téléphone mi daal dafa wane ne rek dafa doon bokk ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo doon jaay épreuve yi di ko jox ay candidat BAC ak BFEM lu ci mënti am daal moom itam gannaaw ba nga xamante ni daal lépp yemb na ci lañ ko daal di yóbbu ca kanamu procureur de la république liñ koy toppee rek moom moo di jaay ay épreuve examen waaye itam sax daal di escroquer ay nit yu nga xamante ni dafa lekkoon seen xaalis ngir wàllum location beneen mbir itam daal di xew démb ci altine ji ca koñ bu ñu naan abattoir nekk ca commune bu Tambacounda foofu nag ab xale bu góor bu toll ci ñeenti at moom moo daal di daanu ci terrasse daal di fay jaaree ñàkk bakkanam moom nag ni mu daanu saa itam noonu la bopp bi daal di daanaka xaree ci kanamu ñi ñëpp xale bu góor boobee sax nee nañu bi muy yëg ci kaw maanaam terrasse boobee ne waajuram bu jigéen saa yëg ko ndax boobee jamono fekkoon na waajuram nekk ci waañ bi di togg li nga xamante ni moom moo di añam lu ci mënti am daal bi mbir mi amee daal nañ koy jël yóbbu néewam foofee ci hôpital régional bu Tambacounda waaye itam sax ña nga xamante ni ñoom ñoo di élément wu commissariat central bu Tambacounda daal dinañ ci ibbi ab l'enquête beneen mbir nag bi nga xamante ni yoon suba dina ci ibbi waat xool nu muy demee moom moo di mbiru kii di Ahmed Suzanne Camara moom nag sax gannaaw buñ ko jàppee ay weer a ngi nii daal nee nañu ki nga xamante ni daal moom moo di juge bu troisième cabinet dina ko déglu tey ci talaata ji yem ak juróom-ñetti fan ci weeru octobre loolu nag sax ki ko xam ne rek moom moo di maître Salim Mamadou Thiam di avocat am waaye itam di responsable APR moom nag avocat wu responsable APR boppee ne daal nee nañ dina demande la nga xamante ne moom moo di ab demande pour ñu mën ko bàyyi ne ko njëkku lu ci mënti am daal moo Ahmed Suzanne Camara daal liñ ko toppee woon ret moom moo di daal di jël ay kàddu yu nga xamante ni daf ko yëkkati jëmale ko ci suñu kilifa yi ku ci mel ni njiitu réew mi ak jëwriñam bu jiitu ñu daal di wax itam ci beneen mbir bu nga xamante ni xew na foofee ne ca Grand Dakaru di ñaari policiers yu nga xamante ni ak benn agent ASP bu nga xamante ni ñoom ñëpp dañ leen a jàpp ngir nag wàllum trafic de drogue mbir mi nag saa itam li ko gën a maanaam yokk ci xar mi karaw moomoo daal kenn ci ña nga xamante ni dañ ko jàppe woon ni que nag moom dafa doon def li nga xamante ni moom trafic de drogue nee nañu dafa daal di neexal policier yooyee ñoom saa itam ñoom ñoo ko bàyyi daal te jamono bu nga xamante ni ñu ngi doon sol essence moom noonu la wàcc oto bi daal di daw loolu itam nag moom moo waral sax ñu daal di teg loxo ñaari policier yooyee ak ki nga xamante ni moom moo di ASP boobee ne dimanche fukki fan ak juróom ñaar nekk bis bi nga xamante ni ci la Sénégal war a tànn ñi la di teewal foofee ne ca pencum ndaw réew ma liste nationale parti Pastef nag bu jàmm ak njëriñ ak yeneen coalition yu yëpp nag itam daal dinay génn Amadou Ba nag moom mi fi nekkoon candidat ci élection présidentielle yi ñu weesu nekkoon fi itam élimaanu jiwriñ ñi nag moom la ñuy daal di jiital ci coalition boobee ne di jàmm ak njëriñ waaye itam sax ka nga xamante ni nag moom moo di coalition sàmm kàddu yi di Barthélémy Dias moom nag itam moom lañ daal di jiital ca bopp ba waaye itam sax ki nga xamante ni nag moom moo fi nekkoon njiitu réew di président Macky Sall moom itam nag daan nañ koy tabb ci bopp coalition boobee ne di takku wàllu Sénégal lu ci mënti am daal élection yi daal daanaka ñu bëree bëri ci ay kilifa yu nga xamante ni daal jamono bi ñoom ñëpp daal daañu def ab duel ngir daal di xëccoo nag lu ëpp ci juróom fukk ak ñetti sièges yu nga xamante ni daal dañ koy daal di xëccoo ci liste nationale yi waaye itam sax mu war a itam téeméer ak fukk ak ñaari sièges yu nga xamante ni nag yooyu yëpp daal dañ koy xëccoo ci département yi nga xamante ni ñoom ñoo wër Sénégal lu ci mënti am itam daal coalition Takku Wallu Sénégal ñoom daal dañuy déposer ab réclamation foofee ne ca pencum conseil constitutionnel ngir daal di nag maanaam contesté lii di candidature Ousmane Sonko ñoom nag li ñu jàpp rek moom moo di kooke daal waruñu ko woon def benn yoon ci li nga xamante ni moom moo di liste coalition Pastef ci bopp
ndax kookee nag dañoo jàpp ni daal am na lu nga xamante ni ba tey mu ngi koy topp ci wàllum yoon. ca boobee jamono nag moom mi nga xamante ni moom moo di jaraafu Ndakaaru Njaay di Barthélémy Dias moom nag moom moo diriger coalition Sàmm Sa Kàddu foofee ne ci élection présidentielle ñu war a jëm, waaye itam Anta Babacar Ngom itam daal di topp ci ginnaawam ak nga xamante ni nag moom moo di Cheikh Tidiane Youm bu PUR ak itam ki nga xamante ni nag moom fi nekkoon candidat di Déthié Fall. ñoom nag nekk nag juróomi position yi nga xamante ni daal itam ka nga xamante ni moom moo di Papa Djibril Fall moom itam nekkoon fi député. septième place bi itam di ki nga xamante ni moom moo di Thierno Bocoum ak Bougane Gueye Dany mi nga xamante ni moom moo yor juróom-ñeenteelu place bi ak benn boobu sax Bougane Gueye Dany moom moo ko yor. Thierno Bocoum nag daal di yor rek juróom-ñeenteelu place bi. lu ci mënti am daal ñoom nag jamono bi daal taxaw nañ temm itam ngir defante ak coalition Pastef boobee ne comme ni nga ko waxee ñoom itam daal di créer beneen coalition bees bu nga xamante ni ñu bëri daal jàpp nañu que nag loolee li muy tekki rek moom moo di beneen Yewwi Askan Wi bu nga xamante ni daf fee amoon. ci élection législative yooyu nag jamono bii daal jàpp nañ ni que ñeen fukki liste ak benn daal daat nañ leen di retenir, waaye tam sa am itam jeneen juróom-ñett liste yi nga xamante ni ñoom ñëpp daal dañ leen daal di rejeté. ñooñu nag itam seeni ay borom daal daanaka ñu ngi daal di fexe daal ba déposé li nga xamante ni moom moo di ab recours ngir xam ana lan moo tax ñu daal leen di téye fii ci diwaanu Thiès kaay nag benn dëkk ñaari gaar rawatina ci la nga xamante ni moom moo département bi. kii di Abdoulaye Dièye di njiital mouvement Siggi Jotna moom nag moom lañ tànn ca bopp ba ngir mu jiite coalition boobee di jàmm ak njëriñ bu Amadou Ba. waaye itam sax niki noonu itam ka nga xamante ni daal moom moo di Yaya Ly nekkoon fii ab député Moustapha Sarr ak Mbargou Dieng. niki noonu itam sax ñi nga xamante ne nag ñoo di waa Takku Wallu Sénégal ku ci mel ni Moustapha Mbaye ak ka nga xamante ni nag moom moo di Mor Diouf bokk ci parti PDS nga xamante ni moom itam daal taxawaayam ràññee nañ ko loolu ci fii di diwaanu Thiès kaay. moom Mor Diouf nag itam war a bokk itam ca ñi nga xamante ni daal jamono bii ñoom ñooy xëccoo ngir yóbbu coalition Takku Wallu Sénégal foofee ne ca pencum ndaw réew ma. gannaaw mbiri politique yi itam dañuy wax rek ci itam la nga xamante ni moom moo xew foofee ne ci l'hôpital de la Paix bu Ziguinchor. foofu nag talaata tey jii daal jëm ay fan yu jëm daal daañu wone seen nakar ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo di liggéeykat yooyee. loolu saa itam moom moo war daal pour door seen xeex boobee ne moom moo waral talaata tey jii daal li ñu am maanaam li ñu am rek moom moo di ab grève total bu nga xamante ni bokk na ci li ñuy daal di li waral loolu rek moom moo daal jafe-jafe yi nga xamante ni jamono bi hôpital de la Paix bu Ziguinchor mu ngi koy daal di jànkonteel. waral nag ñoom jamono bi lenn rek la ñu bëgg daal mooy fexe ba kilifa ya nga xamante ni ñoom ñoo nekk ca bopp bi rawatina nag ca boppu ministère de la santé de l'action sociale dimbal leen nag ba ñu mën a am li nga xamante ni nag moom moo di ay fajkat yu bëree bëri waaye tam daal fexe ba li nga xamante ni nag moom lañ sartoo ak ñoom dimbal leen ba ñu mën cee jot. bi itam nekkoon bis bi nga xamante ni moom moo njëkk ci année scolaire bu atum 2024 2025 fépp ci Sénégal nag sax daanaka école yu bëree bëri commencé nañoo tàmbale li nga xamante ni moom moo di seenum njàng ak seenum njàngale. loolu nag moo waral saa itam am na ci yeneen bërëbu jàngukaay yu nga xamante ni ñoo ngi ci biir Sénégal fee nag seen ay borom mënuñ cee dugg mënuñ cee jàng. li ko war a rek moom moo di ndox mi nga xamante ni daf ko daal di nangu. lu ci mënti am daal jamono bi parents d'élèves yi ak ña nga xamante ni nag ñoom ñooy daan seen doole foofu rawatina di yëngu ci wàllum njàng meeg njàngale mi li ñu bëgg rek moom moo di nguur gaaw ci jël ci ay matukaay yu nga xamante ni année scolaire bi dina tax ba ñoom élèves yi duñu tardé benn yoon ci seenu ñàng. ci diwaanu Xombol nag itam démb itam foofee ne ibbi tey jàng tey amaloon nañ ko fa ca teewaayu ka nga xamante ni moom moo di gouverneur de la région de Thiès. moom nag itam sax daal di teew ci école bu nga xamante ni sax daanaka jaraafu dëkk ba di Magay Booy moom itam daal bokk na te ña nga xamante ni daal ñoom ñoo fexe ba soppi xar kanamu école boobee ne ñuy woowee école Touba Fall. daal di koy defaraat ba mu yaañ ba itam sax gis nañu ci ëttu xarala yu bees bi daal gis nañu image yooyee daal nañ koy partager fépp ci réseaux sociaux yi. mu nekk nag exemple bu nga xamante ni daal moom gouverneur de la région de Thiès jàpp nañ daal loolee dañ ko war a pérenniser ba yóbbu ko fépp ci diwaanu Sénégal ba nga xamante ni bërëbu jàngukaay dina nekk mbir mu nga xamante ni nit ñi dañ koy daal di respecté waaye itam fexe daal ba def ci la nga xamante ni moo di seen kéemtu laay kàttam ba mu nduroo ak école yi nga xamante ni élèves yi dinañ sawar ba di fa jàngee. loolu nag itam sax dina bokk itam ci combat bu nga xamante ni nag ay abri provisoire yu nga xamante ni dafa fees dell fii ci diwaanu Sénégal loole nag dina nekk exemple bu nga xamante ni moom moo koy motiver ba mu daal di dañ fii.
ci diwaan Thiès kaay itam nag jamono bi am na ci nag ay école yu nga xamante ni ñoom itam jamono bi ña fay jàngee daal dañoo daal di am benn njàkkaar waaye tam am tiitaange ndem dinañu jàng ak xel mu dal ndax nag ay école yu nga xamante ni seen situation dafa xaw a critique lu mel ni école du Sahel ak Idriss Diop ñu nekk école yu nga xamante ni daal ña fay jàng yëpp daanaka li ñu sàkku ci kilifa yi rek moom moo di ñu mën leen jàppale ba ñu mën koo rénover waat ba mu mel école bu nga xamante ni dafay daal di mucc ayib dañ koy daal di tëjee rek ak géej ju nga xamante ni benn soxna su nga xamante ni daal moom daanaka dafa wan lool ba tolloon ci juróom weer moom nag dañ ko daal di yóbbu ci kanamu yoon sax te jëkkëram moo ko fa yóbbu lim koy toppee rek moom moo di mu daal di yàq ab ëmbam moom soxna si nag gannaaw sax biñ ko daal di laajee ana lan moo tax mu war loolu daal li mu jàpp rek moom moo di infidélité bi nga xamante ni borom këram noonu la nekkee loolee la mënut woon muñ moo tax mu daal di yemale foofu ëmb boobee ne moom nag jamono bi sax ñu ngi ko téye ngir daal di def ab enquête ngir xool ana fan la wànnente di mujj ak gëtëm mbokk yi mu ngi noonu li moo nekkoon ci yenn ponk yu nga xamante ni jukkil nañ leen ko tey andil leen ko ci xibaar yu gën a fës ci bis bi waaye nag niñ koy àndee ak yéen saa su nekk rek mbokk yi dañuy wéyandi ak yéen det la nga xamante ni nag moom moo di suñu émission bi ñeel nag lépp lu nga xamante ni mbiru fait divers la tey xew ci réew mi mbokk yi ku ne xam na ni nag yenn saay am na parents d'élèves yu nga xamante ni bu seen doom génnee ci dëkk ak dëkk di jàngi dañuy xaw a tiit dañuy xaw a maanaam am ab njàkkare ci comportement yi ak lépp ndax soxna si moom daanaka sax nee na moom jàng na ba am niveau bu kawe kawe waaye nag am borom kër moo taxoon mu daal di maanaam dog njàngam dem sëy loolu nag yàgg na loolu ba yàlla may ko nag doom bu jigéen bu nga xamante ni bi mu amee daanaka fukki at ak juróom-ñett la am bagam dal di jàngi moom doom bu jigéen bu mu am doom bu jigéen boobu nag mi ngi doon jàngee ci université bu siiw bu nga xamante ni mi ngi nekk ci diwaanu Sénégal waaye nag lépp rek pour daal di suturaal ak itam fexe daal ba ñu bën a ràññee moom mooy kan moo tax mu wax lii waaye daal nee na moom jamono bii conseil la bëgg waaye itam nag muy ñaaxaale parents yi nga xamante ni seeni ay doom dañuy jàngi mu joxaale leen conseil ngir ñu gën a fee di toppatoo xool seen doom ci lan lay dugg ak ci lan lay génn moom fi mu démarré ci histoire am moo di moom maanaam da doon sëy ak benn waaju nga xamante ne ab takk der la kooku daf ko jëlee woon dëkk andi ko ci dëkk bi nga xamante ne fa la nekk jamono bii nee na nag yàlla dogal moom kooku ñu dem ba ci lañ amee doom bu jigéen boobu waaye problème bi moo di bi xale bu jigéen bi amee juróom-ñaari at la ñu tàggoo moo waajuram bu góor mais nag lépp lu nga xamante ni daal waroon na bàyyi ak doom egg si jëkkëram boobu mu ngi ko doon def ci doomam ba ni doomam jàngee nag ba am baccalauréat mu daal di koy bàyyi mu jàngi niñ ko orienté ci université yu mag yi moom nag nee na ndeysaan xam nga dafa nekk waajur bu nga xamante ni tout le temps dafay méfier wu tout le temps dafay bàyyi xel ci comportement doomam nee na sax moom bañ na ko sax ba d'accord woon benn yoon doomam dem jàngi ca daara ju kawe wa ca université ndax nee na moom xam na jamono nu mu mel yenn saay bu dee sa doom mësta génn da nga ko doon fiiree muy toog sa biir kër xamul lu dul jàngi wàcc doo bàyyi mu sori amaana kooku bu soree di nga am loo xam te ni moom moo ko jaaxal waaye nee na moom lenn rek moo ko jaaxaloon moo di xale bu jigéen dafa nekk xale bu jigéen bu nga xam te ni maanaam papam daf ko daal di maanaam topp ci bëgg-bëgg maanaam lépp lu xale bu jigéen bëgg rek papam daf ko ci dimbali moo tax daal moom bi xale bu jigéen bi sax amee baccalauréat am commencé woon na waxtaan ak moom ne ko kat est-ce que doo wax sa waajur mu fayal la jàng nga toog ci dëkk bi nga jàng comme que léegi am na ay université yu nga xamante ni université privée la mu ne nag doom ji daal di dëgër bopp ne moom daal day jàng ndax itam filière bu mu bëgg a suivre daal wala maanaam département bu mu bëgg a suivre daal bëgg ko defee ci université privée yi ndax il faut que mu dem jàngi amaale itam expérience nee na waa baax na doomam ni mu nekkee moom yëpp nag doomam daawul am téléphone ndax bëgg rek jox doomam éducation bu baax malgré nag papam bàyyi woon na ko ñoom ñaar ñu nekk ndax papam amu ci woon problème mais problème daal moo di bi doom ci demee université daal ne képp wàcc université commencé jàng daal même pas une semaine moom daal nee na doom ji dem ba université daal démarqué wu carrément dagg lépp loo xamante ni daal complicité doon ak doomam yenn saa sax bu woowee doom ji daf ko daan yaay damay jàng instant bi s'il te plaît xam nga rek maa ngi ci jàmm et cetera mais xam nga boo nekkee jigéen nga xam jigéen nu muy doxee da ngay dem ba xam nan nga war a comporter woo ak sa doom
moom nag loolu moo ko daal di dal ci doomam joojee nee daal moom mu xam ni am na lu xew te parce que moom doom sax daawul woon am fréquentation mu ne daal mu xëy un bon jour rek yaay doom ji woo ko ne ko dama lay présenter sama benn xaritam bu góor nee na itam moom comme que itam ci kanamu xaritam bi la ko doom ji doon présenté mënul woon bañ nee na mu daal di nangu la nga xamante ni moom moo di présentation boobu waaye nag taxul benn yoon mu xaw am dut ci doom ji nee nag mu waxtaan ak xarit yëpp ne ko sama doom ji kat ko mu ngi foofu comme que xamu fa kenn dénk naa la ko xale bu góor bi itam ne ko waaw yaay booy ñun ñëpp suñu yaay dañoo yaakaar moo tax sax ma ni ko xam nga rek passe ma sa yaay nee na nag bi xale bu góor bi waxtaanee ak moom pare mu jox doom ji téléphone mu ne ko déplacé wul ma wax ak yow nee na doom ji ne ko lan nga bëgg mu ne ko déplacé wul rek nee na léegi nag moom mu ne doom ji nag musoo ma laa jox fit ngay xaritoo ak góor kii dama bëgg daal yéen ñaar bu leen am benn rapport lu dul jàng soit nga am problème ci say leçon moo expliqué la moom yaayu xale bi moo expliqué de nee na mu wax loolu doom ji neen doom ji ne ko yaay yow dangaa ñaaw xalaat waaye dara du xew mu ne kon baax na nee na noonu jamono di dox ba ni nga xamante ni nag maanaam fête décembre ñëw na nee na doom ji daal di ñëw ci fête yi àndaale téléphone marque bu cher mu daal tiit ne doom ji waaye lii foo ko jëlee doom ji ne ko suñu bourse de la moom moo génn moo tax ma jënd mu ne ko mais yow étudiant bu ñëwaan am bourse da ko daan andil ay waajuram mais yow nga am sa bourse rek def ci lu la neex mu ne ko non yaay il faut nga comprendre foofu dëkk bi xaw a naqari xam nga rek yaa ji dëgg tànkam bàyyi mu sedd mais moom li ko ñu jaaxal moo di téléphone bi doomam yor mën na fay 2 weeru location moom ci kër gu mu nekk moom yaayam te mu xalaat xaw a am ñaaw jot maam ci te doomam jooju amuloon maanaam mention bay am yenn bourse yi nee na moo ñu ne ko man kat dafa am ko meewoo sànq ba léegi xaw ma kan la dama bëgg nga aal ma sa téléphone ma woote xam nga instant boobu xelu doom ji ñaawatul neen léegi mu composé yooyu dem ba génn duggaat noonu dugg néegam di tëj buntu néegam commencé di vérifier téléphone doomam neen lekk doom ji day jaay boppam nekk daal nee na moom ay message yu nga xam te ni wala sax yenn saay jël ay ciram di ko envoyé ay nit ngir ñooñu fay maanaam daal di koy fay neen daal doom ji nekk loola nekkee woon Ndakaaru njaay neen dem ba gis ni que nekk doom ji moom nekkatul woon sax fa nga xamante ni fa la ko jàppoon ni fa la logé waaye doom ji dafa dem sax ba nekk ci appartement bu nga xamante ni moom dong moo fa nekk nee na jour bu dul woon det maanaam nit ñi xam lan moo ko nakari nee na fa lay jaaree daal di daanu crise waaye nee na instant yi moom yëg na ni doomam day jaay boppam mais xamagul ban occasion nan la war a def ba taaj doom ji ak baayam pour mu xam ne ni kat doomam day jaay boppam nee na sax moom doom ji sentir na ni que moom dafa maanaam daf koo ignorer daf ko bàyyi carrément nee na sax doom ji xaw naa naan ni que am na lu yaayam gis waaye moom fexe na ba jamono bii daal xaw naa am benn retenu digganteem ak doomam ndax daf koo gedd ba tey wax ko ni sax xam na ni moom day jaay boppam léegi nag lenn mooy problème bi yëg nañ doomam day jaay boppam xam na ko te xam na ni bu doom moom yàqu na saye ndax moom yi muy engagé moom mi di waajuram bu jigéen amul fitu engagé ko li muy laaj nag léegi jamono bi moo di ba xam day jël xale bu jigéen bi jox ko papam dégager complètement ay responsabilité am wala daf koy toog waxtaan ak moom xool li fi góom bi méttee ngir wax ko dëgg tegaat ko ci yoon ndax nee na yenn saa itam am na ñu nga xam te ni dañuy daal di maanaam am xol bu metti ba sax ne sa doom araamal naa la àdduna ak alaaxira nee na nag moom loolu waxu ko doom waaye instant bi loolu rek moo nekk ci xolam li ko gën a yokk nag moom moo daal la nga xamante ni noonu la bëggoon yar doomam mais papay xale bi daal moom moo nangul woon loolu ndax itam bi mu ko bëggee yar papay xale bi moo taxaw ne teem na bàyyi xale bi tout tranquillement bu mu ko dóor te nag ragaloon itam comme que papay xale bi itam takk der moo doon dóor doomam amaana mu andil ko ay jafe-jafe waral nag mu taxawee noonu léegi nag nee na moom pare na pour delloo doom ji ci baayam raxasu ci boppam set wicc woon ko ginnaaw ndax nee na nag moom du dëkk ak koo xamante ni daal dafay jaay boppam surtout nag xale bu yëm daal dafa dem ba tëkku ëpp ko loxo te loo xamante ni nag daanaka bi mu nekkee liir ba léegi moom moo ko daal di toppatoo loolu nag nee na moo tax itam muy ñaaxaare ña nga xamante ni
ay parents d'élèves lañu am seeni ay doom di jàng ko wàcc la yor téléphone neen tout le temps nañuy vérifier li nga xamante ni moom moo di seeni ay téléphone doom xool bu baax a baax kan la ñuy àndal xool ci lan la ñuy dugg ak ci lan la ñuy génn ndax nee na amaana yenn saa yi nga am sa doom yaakaar ni mi ngi jàngi nice fekk kooku bu jàngi jee sax jàdd na dem nekk ci lu ko neex te nag loolu mën na yàq avenir u xale bi bañ nag li ko dal itam ña nga xamante ni ñoom ñoo doom parents yi tax mu def loolu comme ano jox ñu ko ñun itam ñu partagé leen ko rek ngeen jox ko ci xaatam bu baax a baax ana nan la war a def ndax choix bi mu jël baax na am dit mbokk yi muy noonu am mbégte kontante lii moo nekkoon la nga xamante ni moo gën a fës tey ci xibaar yi di leen jox di rege suba ak jàmm incha allah jërë ngeen jëf ci ànd bi